مخلصي، هانت مصممون على قتلي. ñu ngi nii jóg إلهي خلصني من شركهم di ñëw ci Seydina Isa ci daara ji ca àll ba la daara ji newoon mook donga yi لا تخف يا ñu ngi ñëw عيسى ngir di ko jël si فآلاف di ko آلاف سكان bëgg a daaj السماوات Isa di ñaan sunu borom ni ko sunu borom kat ñu ngi ma nii bëgg maa faat maa ngi lay sujjóot di la ñaan nga musal ma ci Seydina Jibril ne ko kat yow des na la musal jógal li ngay ñaan sunu borom defal na la ko yow Isa li ngay ñaan yow doomu Mariama mu laab mi tey ci guddi gi guddig laylatul xadar la at mu ne benn yoon la man Jibril dinaa wàcc ànd ak malaaka yi ci suuf si ngir jëfe ndigalu yàlla tey ji laylatul xadar wàcc naa ànd ak Israfil Mikail Azrail ma lay yëgal ni la yàlla kat yàlla nee na yow doomu Mariama dinaa la jël nga fàddu ci àdduna bi dama lay yóbbu ci asamaan juróom-ñaar ma laabal la yëkkati la ci asamaan sa noon yi pexe yi lay pexeel daa leen ko delloo daañuy pexe yàlla di pexe yàlla moo dàq pexe ñëpp ci la Isa dellusiwaat ci daara ci dongo yi fekk leen ñoo ngi nelaw fekk tàggatoon na ñoom xam ngeen nag am na foo fekk rek dongo yi dañu am ku doy waar am na koo xam ne si moom fukk ak ñaare mooy ibnu Samoon nga xam maanaam moom daanaka dongaloon bu doy waar daanaka moom la daan dem gars yi di ko neexal xaalis lu Isa nekk secret bu mu nekk moo ko daan feeñal léegi nag moo jàpp romain yi war leen a indi di leen wan Isa pour ñu faat si ko mi ngi waaj a ñëw di wan maanaam daara ji di leen wan fan la daara ji nekk ci àll bi Isa tamit tàggatoog ay taalibeem ndax sunu borom da ko war a yëkkati mu dem mu ne ko Jibril nangu naa dogalub yàlla ndax xam ngeen ni sëriñ bi muy nekkee ci tukki bi am na benn bis mu bëgg a liggéeyal yàlla ak yonente bi métti du dal feebar bu métti dal ko mu seen kuy xal-xalifee sëriñ bi daal di ñaan ni ko kat maanaam noonu yàlla boobu kat maa ngi bëgg a liggéeyal te moom mi nga ne di xal-xale di reetaan naka noonu rek la sunu borom jële jàngoro jooju teg ko ci kaw noonu boobu lii tamit di Seydina Isa fii mu nekkee ñu war koo faat si daal di mu ñaan sunu borom ne ko kat sa jëmm ji dinaa ko soppi yeneen jëmm lii faat googu kon sa dongo boobu nga xam si da ànd ci pexe noon bi moom lay doon mi ngi nii dugg si na dongo bi daanaka daawul fanaan ci daara ji da daan guddee maanaam secret Seydina Isa yëpp moo ko daan joxe bu ñu ñëwee nag fekk na ñëpp tëdd mu ànd ak gaa yi ngir di leen wan si fan la daara ji nekk ci àll bi ngir ñu mën a faat ci Seydina Isa alayhi salaam ñu ngi nelaw de ana Isa fii nag la ko suñu borom soppalee Isa gis nga ko mi ngi koy soppalee Isa moom dongo bu doy waar boobu léegi moo tax suñu borom ni kenn réyul Isa waaye dañ koo nuróole benn dongaam bu doyoon waar moom la ko soppali gis nga suñu borom soppali na ko Isa Barnaaba moo ko nett li mu injiilu Barnaaba mu ni Ibnu Samoon bi lañ soppali ba ci yére bi sax suñu borom da koo soppali nee na man sax jàppoon naa ne suñu ustaas bi suñu sëriñ bi moom la ñun ñëpp ko foogoon ba mu des benn waay rek
ba ci kàddu gi sax da koo jël moo wax Barnaba jóg leen yeewu leen Barnaba yeewu leen fekk gaa yaa ngi ci bunt bi war a dugg si ngir war a jël Seydina Isa Romain yi ñëw nañ mu mel ni lii Ramadan 33 la woon yonent yàlla Isa bi mu juddoo ba am fanweeri ak ñett ci guddig Laylatul Qadr gi ci la ko yàlla yëkkatee dongam bu doy waar bi mu soppali ko ñu war koo jël nag war koo daaj mu tolloog junni at ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk nga xam fukki at moo ko manqué mat ñaari junni at nga xam maam lii bi mu xewee muy yëkkati yonent yàlla Isa léegi Romain yi ñëw nañ biñ ñëwee nag moom lañ fi fekk ki nga xam ne si moo doon wane si moom la yàlla soppali moom bu ko defee incha allah bu beneen épisode bi ñëwee dinañ ñëw nan lañ ko jëlee moom yóbbu ko daal di koy daaj Isa moom fekk yàlla yëkkati na ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu